parce que ñu ngi déglu waxtaan ak waa Dakar TV. Mame Gor Diazaka ci loo nekk. oui maa ngi ci jàmm di liggéey boo xoolee man moom chaque jour ci liggéey laay nekk quoi parce que maa ngi am ay liggéey yoo xam ne def naa ko en même temps période bi ñu toll nii dafa nekk ci album boo xam ni moom laa génne y a 4 jours ñuy wax album bi tuddee dootuma la bàyyi et puis mu nekk loo xam ne lu bees la phénomène bu bees la parce que album bi yëpp 4 jours la parce que boo xoolee léegi nit ñi amatuñu jot ñu dañuy speak boo bëggee def na ay 10 15 morceaux gars yi di nga déglu quoi di ñu am temps xam nga voilà te bu dee 4 morceaux mën nga woy ay thèmes yu bien concentré ko nga xam ni gars yi dañu am temps mën a déglu voilà loo xam ne di ko déglu ñu ci jërëjëf. justement yéen thème nga ci développé pour mën a def. voilà donc comme man nag la plupart sama gars yi dañu may sànni xeet dañu man yow toujours sa morceau ay morceau engagé la wala ay thèmes de société ngay def naa ko ren mais boo xoolee ren dama def benn morceau boo xam ni woyu mbëggeel la boo xam ni sama soxna laa ci woy en même temps képp koo xam ni góor nga am soxna boo ko dégloo di ci gis sa bopp képp ku tamit ku nekk soxna di sëy ñaan nga yàlla tamit am jëkkër boo xam ni voilà dina dem ba benn moment mu gis ni li ñu koy defal baax na mu woy la parce que woy moom ak tudde doom ñëween ku la woy ak ku la tudde doom mënoo leen fay. génn nga album. am na yeneen thèmes yu ci nekk am na benn morceau boo xam ni maa ngi ko woy mu ngi tudd li ma dal maa ngi ci wax nii lu ma neex laay def lu ma neex laay wax li ma dal kenn mënu ci dara moo ci topp ma ñoo dooral ma ñadiiral ma ñeetaan ma iñaan ma sàcc ma ñoo dooral mooy nit ku ne ñëpp yor xol bu bon ma ñadiiral di jeex ma ñeetaan mooy kuy ñee nit ñi ma iñaan après ma iñaan mooy ci topp après ma sàcc donc woy bu am sens la quoi parce que du nit ki lu la neex rek ngay def du nit ki tamit lu la neex rek moom ngay wax même si tu es majeur et vacciné am na loo xam ni dafa defu ak loo xam ni defuwul donc way bi thème bi loolu la beneen morceau bi maa ngi ci way sama idole maam Cheikh Ibrahima Fall te magal gaa ngi ñëw donc il fallait que comme ci communauté mouride laa bokk Mame Gor Diazaka lañ may woowee Baye Fall laa ma delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall parce que royukaay la woon royukaay la pour l'Afrique royukaay la pour le Sénégal beneen morceau bi ci nekk nag sama ville natale fi ma jógee laa woy Rufisque muy une grande ville boo xam ne bokk na ci 4 communes yi Sénégal boo xoolee les premières 4 communes du Sénégal c'est Dakar, Saint-Louis, Rufisque, Gorée donc c'est une grande ville fa laa jógee donc moom ay nit yoo xam ne dañu am tour yu fa juddoo yoo xam ne ils ont fait quelque chose pour le Sénégal ku mel ni Mbaye Diop nekkoon na fi 3e personnalité de l'État te mel ni Pape Bouba Diop il a marqué une vie xam nga pendant la coupe du monde def naa benn yoon lañ ko dem ñu ngi ñaan yàlla demaat ci ok ay ñoom ay célébrités yi nga xam ne yëpp ay doomu Tëngéej lañ def fierté Rufisque ak fierté Sénégal ma delloo leen ci ci morceau boobu. dégg nga album développé ci ay thèmes yu am solo wax nga ko léegi phase ci topp muy promotion bi nan nga fas yéene def pour Sénégal yi cons album. waaw phase bi ci des moom mooy xam nga album soo ko génnee à part interview yi nga def ci presse bi di nga def ay concert di nga tëgg ay soirée di nga def ay tournée à l'intérieur du pays donc ñu ngi ficelé benn tournée boo xam ne war nañ def le Sénégal en même temps defaale ci destination Sénégal parce que ñun ay sénégalais lañ man bëgguma def tournée rek pour dem faire plaisir sama bopp ak nit yi jouer mais jaayale destination Sénégal mooy parce que Sénégal c'est un pays qui n'a jamais connu de guerre dëkk la boo xam ne dëkk stable la et puis sénégalais yi tamit dañuy jovial ay sénégalais yi dañuy accueillant donc nag à travers sama musique bu naa def jaayale destination Sénégal xam nga ci album bi def ay tournée à l'intérieur du pays ci sous-région bi ak en Europe incha allah. benn geste boo xamante ni bari na artistes yu ko rafetlu yow noo gisee geste boobu maanaam prix bi nga xam ne gagné na ko ñu neexal ko ci mu ni loolu ñu ko neexalee da koy delluwaat ci mutuelle bi nga xam ne moom lañ créé. waaw non c'est que bu ko defee li ko war rek la def parce que Youssou Ndour c'est un musicien boo xam ni képp ku xamul Youssou Ndour moo gën a siiw Sénégal Sénégal la juddoo mais moom moo gën a siiw Sénégal Youssou Ndour tey jii tax na ñu bëri xam découvrir Sénégal Sénégalais yi chaque fois dama leen di wax ni nit bu juddoo ci réew yaroo ci réew lu mu teg ci réew mi lañ war a laaj Youssou Ndour il s'est fait seul musicien la boo xam ne à travers sa musique la ko àddina xam moo am ay disque d'or gagné ay platine te lu mu mën sa gagné rek Sénégal la koy indi Youssou Ndour ñi mu maasee jamono ñëpp tey jii man damay tukki di dem en Europe dama koy gis ay africain ay nigérien ay ivoirien ay ñàkk comme ni ñu koy waxee boo leen ni damay ñibbi sax ñun la qu'est-ce que tu fais en Afrique
parce que xam nañ ni les Africains souvent jalousie la fi bari dañuy soxor mais Youssou Ndour dafa liggéey boo xam ne liggéey bu jéggi dayo la il a beaucoup fait pour ce pays là Youssou Ndour mérité wul ñu koy xam Youssou Ndour mérité wul ñu koy saaga Youssou Ndour dañ ko war a vénérer man Youssou Ndour mayuma 100 francs joxuma juróomi dërëm man li may dundee maa ngi koy liggéeyal sama bopp amul lu ma yaakaar ci moom pour mu yóbbu ma fenn parce que fépp ci àddina maa fi yóbbu sama bopp mais c'est quelqu'un boo xam ne c'est une référence pour la jeunesse africaine waxuma la man c'est pour la jeunesse africaine Youssou Ndour symbole la pour l'Afrique c'est l'artiste africain le plus populaire moo gën a siiw ci Afrique il faut sénégalais yi xam ko te doomu Sénégal la titre la mais sénégalais mooy am yëfam bàyyi ko fii di naw yëfi jàmbur. lu gisee boo doon def jàngat ci musique sénégalaise bi léegi ban jàngat la ñuy def. njàngat bi ma am ci musique sénégalaise mooy Sénégal c'est un grand pays bien vrai que ni on est 14 millions d'habitants mais Sénégal c'est un grand pays dans l'Afrique et à travers le monde dëkk bu mag la mu bëri ay ethnies yu fi nekk mu am séeréer am tukulóor am bambara am suusu am coolaa yëpp mu bëri ay culture yu fi am ay bugara bu am fii ay bongo ay instrument africain la bongo ñu ko defaree ay contreplaqué ak ay leget ak ay laamu si lañ ko defaree ay kora xalam ñun ñoo ko moom culture ay alpulaar dafa riche culture séeréer dafa riche joolaa noonu mais dañ ko fi bàyyi di dem di toppandoo musique nigérienne yi même suñu animateurs yi tey ji boo duggee ci boîte de nuit yi ci box yi bu ñuy animé da ngay dugg minuit ba 4 heures du matin musique nigérienne lañ la tegal lu la tegal musique sénégalaise ba pare bu ñu jógee ni musique sénégalaise mënul traverser frontière yi Maroc gi boo fa demee dugg boîte de nuit musique naar lañ lay tegal Mali boo fa demee musique malienne lañ lay tegal Sénégal rek c'est le seul pays au monde boo xam ni da nga fiy ñëw nekk sénégalais dugg ci boîte de nuit yaakaar ni États-Unis nga nekk. lu waral loolu parce que dañu complexé le sénégalais est naturellement complexé. dañuy wax nag naan Sénégal qualité bi am na fii parce que tey jii qualité bi bu fi amul woon Youssou Ndour lu muy def mbalax lay def xool disque li mu gañe te mbalax lay def deful leneen lu dul mbalax Youssou Ndour te mu ngi gagné ay prix yoo xam ni benn artiste africaine gagné wu ko te mbalax lay def ñoom ñoo war a promouvoir la musique sénégalaise muy les animateurs yi nga xam ne ñoo nekk ci rajo yi ak ñi nekk ci box yi nañu gën a promouvoir musique sénégalaise xale yi fi nekk fii musiciens yu bëri dañu am ay talent ku mel ni Aline Mbaye Nder ku mel ni Titi ñan ñoo leen dàqaway Sénégal Abdou Guité Seck c'est un grand chanteur il faut gars yi jóg xam nga man je suis musicien là mais man damay citer ay noms en direct ay ndaanaan yu mën a woy leen nekk ci réew mi Pape Diouf est-ce que comprendre la donc dafa nekk ay nit yoo xam ni dañ leen war a mettre en exergue wane leen jàppale leen te loolu ni ñu ko mën a defee mooy animateurs yi bu ñuy animé ñu bañ a yem ci teg ñaari musicien wala ñetti musicien di teg ñëpp. pour nouvelle génération bi parce que tey jii Mame Gor ñu doon classé dinañ ni am na benn expérience tuuti ci wàllu musique am na génération bu topp ginnaaw génération boobu nan la gisee seen musique ak yenn conseil nga leen di conseil bi ma leen di jox mooy ñu dem jàng mooy lan boo mënee way mën way rek am baat bu neex rek du musique te il faut ñu am ay texte mënoo di way pendant 20 minutes ay turu nit rek ngay wax musique mu gën a wutal seen contenu. musique dafa war a am contenu dëkk bu nekk xam nga américains yi ñoom bu leen neexee ñu saaga parce que loolu ci leen juddu ay saaga la ñuy jaay muy jar mais ñun dañu xam ci yedd nit wax lu baax tout mën nga way nit kenn terewu ko mais nga teg ko ci ay ci texte boo xam ni ku dégg refrain bi xam ni refrain bi au moins sax am na njëriñ benn ba pare xam nga musicalement ñu wut ay musiciens yu kale ñu nga xam ne boo defee album fu ñu ko teg ci àddina bi dinañ ko accepté mais Sénégal moom dañu mën a promouvoir médiocrité Sénégal mooy dëkk boo xam ni ñoo dàq promouvoir médiocrité ci àddina bi dañuy bàyyi pays bi naan dees may mën a daw est-ce que comprendre la pays bi la ñuy gis naan dees bee dàq daw ci àddina bi mais booy tey jii xam nga li ñuy wax tàkk-tàkk mbopp mooy tàkk ni après mu jeex boo tàkkee tàkk nga mais ci biir tàkk bi dañuy liggéey boo liggéey rek da ngay am li ñuy wax maintenant dañ fi nekk loolu moo am solo te franchement tey ji gis naa ni ay boy yu am talent nekk nañ fi boy yu muy way waxal nit ñi bëgg nañ leen comprendre la ku mel ni Wally il est aimé partout Sénégalais yi bëgg nañ ko accepté nañ ko mais tamit de temps en temps xam nga comme ni ma ko waxee rek teg ay affaires yoo xam ni xam nga tey ji
ku mel ni Thione Seck ñëpp xam nañ moo dàqawee ci àddina bi parce que li tax ñu naan Thione dàqawee ci àddina bi mooy lépp lu mu woy rek téere la texte yu bien xam nga mu koy nuyu de passage comprendre nga donc nag ñun am na ñu mën a roy ñun am na ñu mën a roy on a un Youssou Ndour on a un Thione Seck on a un Baaba Maal ay ñoom waa Xaar Mbay soo de Mama Fall xam nga Yandé Codou Sène bi fi nekkoon xam nga Njaga Mbay Lay Mbuub xam nga am nañ ay ndaanaan yu bëri yoo xam ne tey jii même booy yi mën nañ ci gëstu si ñooñu c'est important mais bu ñu jël suñu culture bëgg ko paqueté. bi ñuy jeexale rek mooy Mame Gor daan nañ ko dégg yenn saa yi mu prononcé lu ci wàllu politique di jël position bari na. bon pas jël position sax mais dina ci joxe xalaatam yenn saa yi. ban analyse ngay def ci actualité politique du Sénégal. waaw ni ma ko gisee nii mooy tey jii képp koo xam ne Sénégalais nga bëgg Sénégal dox nga bëgg Sénégal naat nga bëgg Sénégal développé xam nga la ngay ñaan Abdoulaye Wade ak Macky Sall ñu jubóo parce que Macky Sall ci laa koy waxee ci Abdoulaye Wade la jógee libéral la Abdoulaye Wade da ko yar moo ko formé peut-être nag saytaane waxul dëgg na yàq na xel am na lu bëri lu dox ci diggante bi affaire Karim Wade affaire yi yëpp mais loolu yëpp amul solo parce que ci diggante bi xuloo boobu nga xam ni am na ci diggante président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade dafa am ñoo xam ne dañ ciy jur di ci am xaalis di ci am lu nekk ñooñu bu ñu sañoon Abdoulaye Wade Macky Sall duñ mës a jubóo donc nag Macky bu fekkee ni am na conseil boo xam ne dama koy jox président de la république nañ taalal loxo papaam Abdoulaye Wade xam ne baayam la comprendre la tette na ko wan ko yoon may ko fit mais tey jii boo gisee dëkk bi xaw a def nii nit ñi xoli tàlliwul ñi contre Macky Sall te ànd ak Abdoulaye Wade ñi nga xam dañu mere Macky Sall parce que tëjoon na Karim Wade loolu moo ko indi mais tey bu Abdoulaye Wade ak Macky Sall juboo rek Sénégal day neex parce que boo xoolee fii tey jii ñii xëccoo réew mi yëpp amul kenn ñii xëccoo réew mi yëpp laa la wax benn Khalifa Sall nga mën a wax ni jógewul PDS mais ñii xëccoo réew mi yëpp PDS seen jóge boo bëggee ma limal la ñëpp nag ñii xëccoo réew mi yëpp Idrissa Seck Mamadou Diagne Fada Macky Sall Abdoulaye Gadio xawma kii Cheikh Tidiane Gadio Aïda Mbodj ñii xëccoo réew mi laa la ñi koy xëccoo yëpp tous les prétendants de Macky waa PDS la guy gu li ñuy wax guy gu daagaan yi li ko waykat bi way guy gu taag yi mooy Abdoulaye Wade ci moom la ñëpp jànge yéeg donc nag le conseil que je donne à Macky Sall président de la République du Sénégal moom mu xam ne Abdoulaye Wade buy juróom la bàyyam la ñu delloo ko njukkal jox ko loxo fexeel ñu jiwoo moom Abdoulaye Wade tamit xam ne Macky Sall doomam la li nekk ci moom moo ko def ci moom parce que tamit président nag lu mu ndaw ndaw président la te nag nit ki boo bëggee dugg ci orgueil ba pare bëgg a ànd ak moom du yomb président de la République kilifa la est-ce que comprendre nag donc loolu la quoi man nag Mame Gor benn moment ci lu positif laa mën a ànd mënuma ànd ci lu positif am na benn moment boo xam ni dama doon opposé lu fi nekk mais su ma demee ba gis ni ñi opposé ànduñu man du ma ànd ak ñu xamul fi ñu jëm parce que mënuñu nii dañuy xeex benn affaire ñi ñëpp ñoo ànd ñu dem ba élection des 1 mois wala 2 mois ñu tasaar ça veut dire que ni ku nekk sa intérêt personnel moo tax a jóg man su may ànd damay ànd ak ko am programme te gis naa ni président bi de la République Macky Sall am na programme au moins ku am benn programme moo man pour man moo gën ko amul programme yàlla na leen yàlla jubale te nag yàlla na leen yàlla jubale rek doy bu ñaan mooy nit ki président da koy dox Abdoulaye Wade dox ko comprendre la Sénégal neex